asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaate yéen ci xibaar météo démb kat am nañ ay taw fii ci Ndakaaru ci bëccëg bi am nañ lu mat fanweeri milimètre ak juróom-ñett ci côté Yoff côté Dalifort tam ñaar fukki milimètre ak juróom-ñett ci banlieue bi tam am nañ ay fukki milimètre ak ñett ba fukki milimètre ci ay gox-goxaan donc taw boobu mi ngi continué ba tey amoon nañ ko démb situation bi nag xaw naa favorable mais mi ngi gën a favorable ci bët gànnaar réew mi ci bët saalum réew mi digg réew mi ak sowu réew mi nag ab tekkaaral lañ fi am parce que taw yi bu jàllee tekkaaral lañ am ak asamaan soo xam dina am naaj bu baax a baax ñu xool nataal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam ne mi ngi fi ba tey niir yi nga xam mi ngi indi taw mi ngi nii di wër mu nekk du man li ñuy wax ci kàllaama tubaab vortex mu commencé di dem ndànk ci géej gi mais guusaay bi nag mi ngi fi ba tey mais guusaay bi mi ngi gën a présent ci bët saalum bi ak sowu réew mi foofu la ñu am guusaay mais ngelaw yi nga xam mi ngi indi taw tam mi ngi fi parce que ngelaw li nga xam alizé la tam mi ngi fi di upp ngelaw loolu par yenn saa mu xaw a dàq taw bi tuuti mais ñu ngi koy ràññale bu baax ñu xool tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy gën a xool mooy ay taw nañ ko am ci penku réew mi bët saalum réew mi mën a dem ba ci côté saalum bi foofu ay taw lañ ko am ci guddi gi fii ci des dem nag tekkaaral lañ am surtout ci bët gànnaar réew mi ak penku réew mi tekkaaral lañ am ak asamaan soo xam par yenn saa mu am niir par yenn saa xam ñu gis weer bi kon nag Dakar nag mën nañ fa am ay teb par yenn saa parce que niir yi nga xam mi ngi jóge ci côté géej gi mën naa wàlli côté Mbour côté Dakar mais ay teb ay taw yu xaw a yemamaay la ñuy am tekkaaral nag nañ ko gën a ràññale ci Thiès Ndar ba Louga foofu tekkaaral la ñu am tàngooru guddi gi Mbuur mi ngi am ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko fële ci Ndakaaru Njaay ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko ci gox-goxaan yu bare ci réew mi digg réew mi ak bu digg bët saalum réew mi ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko ca Kolda ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko Bakel ñaar fukki degré ak juróom ñu am ko fële ca Matam ñaar fukki degré ak ñett ñu am ko Kédougou ak ay taw yoo xam ne ñu ngi ko fay xaar bu ñu demee nag ci ëllëg si maanaam ci àllarba bi nu muy demee tekkaaral mi ngi continué ba tey mi ngi continué ci bët gànnaar réew mi ak penku réew mi diggante Matam Podor Linguère ba côté Ndar Louga foofu yëpp tekkaaral la ñu am asamaan soo xam ne na ràññeel la bu baax ci bëccëg gi Ndar tamit ak Dakar nañ fa am tekkaaral loolu ba Mbour ay taw nañ ko am ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda mais ay asamaan su niir nag niis nañ ko am ci diggante Kaolack Fatick ba Kaffrine foofu asamaan si na niis ba Tambacounda Bakel ak asamaan soo xam par yenn saa mu am niir par yenn saa tam ñu am jant boo xam ne ko gis ci côté Kédougou bu côté tàngaay bi nag Dakar mooy am fanweer degré ak benn mooy am tàngaay bi nga xam mooy gën a yem fanweer degré ak ñett ñu am ko fële ci Mbour fanweer degré ak ñaar ñu am ko ci côté bët saalum réew mi fanweer degré ak juróom ñu am ko fële ci Kaolack bu ñu demee ba ci kaw nag Podor mooy gën a tàng parce que na am fanweer degré ak juróom benn fanweer degré ak ñeent ñu am ko Matam fanweer degré ak ñaar ñu am ko Bakel naka noonu Tambacounda ak Kédougou tamit nañu am fanweer degré ak ñeent donc mbokk yi tekkaaral bi ngi am ba tey parce que dem am nañu ay taw Dakar mais taxaw na tuuti tax nañ am naaj boo xam ne ràññee la toujours ci bëccëg bi naaj boobu nañ ko am ci bët gànnaar réew mi ci digg réew mi ak penku réew mi ay taw nañ ko xaar toujours ci bët saalum réew mi ak côté tuuti ci sowu réew mi donc loolu la ñu amoon di leen ko jox leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam